auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala xayri xalqillah. asalaamaaleykum mbàkki sab géewe lay nuyoo ku réeréw turam nag Babacar moo di aw turam mbokki groupe xam si gént ñu leen nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru koor wi di ñaan lépp luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu ak lépp lu ñu yéene woon def ak lu ñu waroon def te defuñu ko yàlla na ko jégal lépp luñ ci juum ak ya ko jiitu woon yëpp njuumte yi ko jiitu woon yëpp mu jégal ñu ko gisoo Xadim. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa ku faatu nga gént gis ko de mu solo ba rafet toog waaye bi nga ko gisee yaa ngi jooy naan sama yaay ngi kon xamoon nga ni daa génn àdduna kon dafay mel dañ la ko wan léegi nag ku faatu moom boo gisee mu nekk ci jàmm alhamdulilah mu ngi ci jàmm boo ko gisee nag mu sàkku dara dafay sàkku ñu ñaanal ko wala ñu defal ko sarax wala yooyu léegi nag yañ fa doon séddale muy ay bon boog xewal yooyu ñu fa doon séddale mën nga koo wut nga saraxeel ko yéene ko loolu moo ci am solo waaye comme biñ ko gisee mi ngi toog nekk jàmm rek alhamdulilah. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Modou mi ngi lay fay nuyu waaye gént ñu jox la xaalis te baax na xaalis bu koy rawatina ci léegi nag bu fekkee dafa sàkku ci yow ñaan te ngay def kuy def ay ñaan loolu tam mën naa am loolu lu war a dox seen diggante la muy ay ñaan bu fekkee defoo ay ñaan tam moom ku war a ñaan lu la waaw ba tey gént mun la ñëwal ñaanal ñu wala ñëwal jàng fi xasida yooyu moom yëpp benn la ñaan ak jàng xasida ak jàng alxuraan yooyu yëpp yu baax la aw yiw la waaw gént di gas ak kàmb ay policier di tiré ay bal nag loolu ay pexe la xam nga gas ak kàmb wala dara loolu xeetu liggéey la rek xeetu kuy wut dara la kuy gasub teen bëgg mu bënn wala muy gasub kàmb wala muy def dara xeetu liggéey la léegi nag policier yi di dàq moom maanaam gàllankoor affaire noonu la daal waaye comme jàpp ñoonu rek baax na. waaleykum salaam wa rahmatulah gént ñu lay tiire bal fital di baaxoot parce que fital moom yor ko di tiire moo gën ñu tiire la ko ñu tiire rek ay pexe la wala ay def lu mel ne njibar wala yooyu loolu na bu fekkee dal na la moom day wane ni jàpp na rawatina mu doon la ba nga daal kon loolu moom baaxul. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw ku faatu de nga gént mu ñëw ne la ñaanal ma ku faatu moom ñaan rek lay soxla te lépp lu mu sàkku ci yow muy nga defal ko dara wala yàlla mooy def sàkku ndimbal muy nga ñaanal ko rawatina nag mu sàkkoo ci yow ñaan kon da nga koy ñaanal comme jóge na fi teg nag xaalis boobu mu la jox nga saraxel ko ñeel ko bu fekkee ko la jige la ki tam nga wax ñu ko jige ñu defal ko waaw. waaleykum salaam wa rahmatulah waaye gént yor fetal di tiire moom bu baax la mandargam tur yàlla lay defee wala ñaan gu nangu moom raw bu fekkee da ngay jéem a jam dara ba jam ko nag moo ci rawati waaye lu mën a xew moom tiiri fetal moom baax na ci gént.